nga jom fit fulak fayda ñu waru la sànni la sunuy kaar metti woon na lool way taxul nga baay wane nga jom fit fulak fayda ñu waru la sànni la sunuy kaar am na ñu lay woowee Seydina Ousmane mu am ñu naan Sonko mu sell mi ko mu joxoñ ñu topp ko am na ñu lay woowee Seydina Ousmane am ñu naan Sonko mu sell mi ko mu joxoñ ñu topp ko Que tu le sais, les paroles qui sortent de ta bouche ne sont pas perçues comme des promesses, mais comme une prophétie. Tu nous as vendu un projet et nous nous sommes investis à fond, bravant toutes sortes de dangers. Nous avons donné de notre énergie, de notre argent et pour certains, leur vie. Maintenant, la balle est dans ton camp. Sonko moi Diomaye, Diomaye moi Sonko, pour un Sénégal souverain, le nouveau Sankara, comme nous aimons t'appeler. L'heure n'est pas à la vengeance, mais au travail, pour un Sénégal où règne la justice, l'équité, pour un Sénégal qui va émerger vraiment. Oh yeah, bide jambe diala, Gaza funding que lutó le pareta. Siguen son combinala. Oh yeah.